bi jàpp nañ ne buñ ko defee mu mën a jur lu ak yàq ñu def ko ba mu dox ba àgg foofu mi ngi koy jégalu bu baax. waaw waaye Cheikh Ibrahima moom damay faral di wax moom sëñ bi. Cheikh Ibrahima moom da di lépp. ndax damay faral di wax mboolem ku am teraanga ci yoonu murid. na nga ko sant Cheikh Ibrahima Fall. xam nga loolu lu la koy firnde. ndax la ko waral mooy mboolem ni ñu jariñoo ci sëriñ bi mel ni Cheikh Ibrahima moo ko indi. xam nga loolu la ma la koy firndeele. la ma la koy firndeele. mooy keroog bi sëñ Moudou Moustapha demee Ndar ca gouverneur. ba wax ba gouverneur woo leen ba atte ba nag biñ dellu si waatee Touba. maam Thierno bi mu toogee sëñ Moudou Moustapha toog. woowut kenn woowut sëñ Massamba woowut maam Cheikh Anta woowut kenn maam Cheikh Ibrahima Fall la woo ni ko Cheikh Ibra mu ne ko Fall mu ne ko ñëwal mu ne ko yow kat yoon wi ba mu lëndamee yaa wane woonu yoon. tey la yoon wi gën a lëndam wane waatalu yoon. kon xam nga loola leer. loolaay li fi nekk. yoon wi ba mu lëndamee kenn ñemewu fee taxaw kenn ñemewu fee def nara. ñoom gisuñu woon kenn ku du Cheikh Ibra. ndax moo fi nekkoon lu leen kenn sañalul woon mu sañal leen ko lu leen kenn mënalul woon mu mënal leen ko bu ñu demee ba tey loolee mooy li fiy continuer di nekk. loolu moom Cheikh Ibra li mu ci wax rek ndax nee na maa ngi nii may yoonu murid. dane yoon wi nag yaana ba ne yàng. sës na ba ne rek. ku yéex yaa doxal ko ak si wut yaa jadd. lu leer. moom nag li mu fi indi moom muy Baye Fall de ak Baye Fall. mboolem ñun ñiy dund ak Baye Fall ñun. te sukkandiku ci kër Cheikh Ibra. suñu diggante suñu borom ñëw ñu ci kenn ndax lu jaam di def ci àdduna yéeg yàlla doon ko waral. kese. lu jaam di def ci àdduna ndax fi ne ni alxuraan buñ dindee digle yi dindi dige yi dindi xuppe yi dindi leeral yi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo doon leeral. maanaam alxuraan ak saxaaba yi nga xamante ni ñoo toppoon yonent bi ak ñi nga xamante ne mooy wàlli wi ak majzuub yi buñ ko génnee. lenn dong ci des. muy ahad yëg na yàlla kenn. te sunu borom loolu rek la bëgg. te ñun nag duñ tàqale koog loolu moom muy yëg yàlla. loolu mooy Mbacke Baye Fall déedéet ñu ngi tuub bu baax Mbacke Balla wax na jërëjëf Mbacke siyaareel ma sëñ bi bu baax te nga bi jàpp nañ ne buñ ko defee mu mën a jur lu ak yàq ñu def ko ba mu dox ba àgg foofu mi ngi koy jégalu bu baax. waaw waaye Cheikh Ibrahima moom damay faral di wax moom sëñ bi. Cheikh Ibrahima moom da di lépp. ndax damay faral di wax mboolem ku am teraanga ci yoonu murid. na nga ko sant Cheikh Ibrahima Fall. xam nga loolu lu la koy firnde. ndax la ko waral mooy mboolem ni ñu jariñoo ci sëriñ bi mel ni Cheikh Ibrahima moo ko indi. xam nga loolu la ma la koy firndeele. la ma la koy firndeele. mooy keroog bi sëñ Moudou Moustapha demee Ndar ca gouverneur. ba wax ba gouverneur woo leen ba atte ba nag biñ dellu si waatee Touba. maam Thierno bi mu toogee sëñ Moudou Moustapha toog. woowut kenn woowut sëñ Massamba woowut maam Cheikh Anta woowut kenn maam Cheikh Ibrahima Fall la woo ni ko Cheikh Ibra mu ne ko Fall mu ne ko ñëwal mu ne ko yow kat yoon wi ba mu lëndamee yaa wane woonu yoon. tey la yoon wi gën a lëndam wane waatalu yoon. kon xam nga loola leer. loolaay li fi nekk. yoon wi ba mu lëndamee kenn ñemewu fee taxaw kenn ñemewu fee def nara. ñoom gisuñu woon kenn ku du Cheikh Ibra. ndax moo fi nekkoon lu leen kenn sañalul woon mu sañal leen ko lu leen kenn mënalul woon mu mënal leen ko bu ñu demee ba tey loolee mooy li fiy continuer di nekk. loolu moom Cheikh Ibra li mu ci wax rek ndax nee na maa ngi nii may yoonu murid. dane yoon wi nag yaana ba ne yàng. sës na ba ne rek. ku yéex yaa doxal ko ak si wut yaa jadd. lu leer. moom nag li mu fi indi moom muy Baye Fall de ak Baye Fall. mboolem ñun ñiy dund ak Baye Fall ñun. te sukkandiku ci kër Cheikh Ibra. suñu diggante suñu borom ñëw ñu ci kenn ndax lu jaam di def ci àdduna yéeg yàlla doon ko waral. kese. lu jaam di def ci àdduna ndax fi ne ni alxuraan buñ dindee digle yi dindi dige yi dindi xuppe yi dindi leeral yi nga xamante ni sunu borom subhaanahu wa taala moo doon leeral. maanaam alxuraan ak saxaaba yi nga xamante ni ñoo toppoon yonent bi ak ñi nga xamante ne mooy wàlli wi ak majzuub yi buñ ko génnee. lenn dong ci des. muy ahad yëg na yàlla kenn. te sunu borom loolu rek la bëgg. te ñun nag duñ tàqale koog loolu moom muy yëg yàlla. loolu mooy Mbacke Balla loolu mooy Baye Fall déedéet ñu ngi tuub bu baax Mbacke Balla wax na jërëjëf Mbacke siyaareel ma sëñ bi bu baax te nga. yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës sa abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko.